asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi lii ak laabire la gu bàyyikoo ci sëriñ Tuubaa Sayxul Xadim radiyallahu taala anhu ñu toxale ko ci mbindum loxo sëriñ Abdourahman Mbakke mu sëriñ Abdul Quddus yàlla na yàlla dolli ko ngërëm mu bindoon ko ci atum 2015 mu wax ne sëriñ Tuubaa dafa wax ne àqi waajur day lu yeex a wàcc nit ki lay doon maanaam àq la ju diis gan ba tax na day baax lool nit ki saa yu jullik farata ba noppi mu def ñaan gii nii jagleel ko ay waajuram ñaan gi mooy day jàng fatiha benn yoon jàng xul huwallahu ahad ñetti yoon jàng suratul falaq benn yoon jàng suratul naas benn yoon jàng ayatul kursi benn yoon bu noppee mu julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam julli gu man rek baax na mu tëje ko su noppee mu ne yow suñ borom day ñaan gi jagleel naa ko sama way jur wu jigéen nee na way jur wu jigéen ngay jiital ndax mu ëpp àq soo noppee nga defaat ñaan gu mel noonu jàngaat fatiha benn yoon jàngaat qul huwallahu ahad ñetti yoon jàngaat suratul falaq benn yoon jàngaat suratul naas benn yoon jàng ayatul kursi benn yoon tëje ko salaatu ala nabi goo man nga waxaat ne yow borom bi ñaan gi jagleel naa ko sama wajur bu góor nee na nii nga koy saxale nag ginnaaw jullik farata gu ne moo xam waajur wi mi ngi dund moo xam dunduñu nee na daal dénkaane bi nii nga koy doxalee ginnaaw jullik farata gu ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.